asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokki jullit mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu leen ziare yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo di topp seen canal bi di Daaru Afia TV tey nag ñu ngi fii ci jumaay Seexul Xadim radiyallahu taala anhu fii ci Touba Mosquée ñëw ci kuréel bi nga xam ne mooy kuréelu Seex Massamba radiyallahu taala anhu du ñaanal ki ko fi nekkal Serigne Mamour xalifa Serigne Massamba suñu borom guddaloo fanam wéral ay cëram tey nag ñu ñëw ci kuréel bi nga xam ne mooy kuréelu cosaanu kër Serigne Massamba nga xam ne fii ci buddu barabu Serigne mag bi fii la ñuy waxtu ne si nit yëpp mooy xasaay di fii la ñëw di ko fi jàng ne ko fi Serigne Massamba bàyyee woon ba tey jii tey nag ci kuréel bi ci ñu fekk ci jataay bi ñu fekk ci jëwriñ ci bopp ci jëwriñ bi suñu bàyyi Dame Dia ak Baye Naar ak lenn ci sëti sëriñ Mayib Guèye di doom ci sëriñ Cheikh Guèye Mayib sëriñ Moussa Guèye ak sëñ Habibou ak sëñ Mouhamadou Tambédou sëñ Modou Fat Khari ñu fekk leen fii ci jotaay bi doon sàkku rek ci sëñ Baye Dame Dia ci mag ñi leen ci tuuti rek ak fàttali ak leeral ci cosaanul kuréel bi kon xam naa dañ leen di bàyyi ak kàddu gi suñ bàyyi daam mu jot day kàddu rek xam ñu bàyyi rek sëñ moom sëñ Tambédou kàddu gi mu def présentation jox kàddu gi sëñ Baye Dame Dia bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu yéen mbokki jullit yéen mbokki taalibe yi ñu leen di siyaare ci turu kuréelu xasida sëriñ bi nga xam ne mooy kuréelu sëriñ Massamba gi nga xam ne ñooy daje fii ci jumaa ji bés bu yàlla sàkk di jàng xasida yi nga xam ne ci ndigalu sëriñ Tuubaa lañ ko jële woon ndigal li nag day ndigal loo xam ne ku baax ki bi mu fi bàyyi ko dafa waxoon ne bokkoon na ci li ko gënal bu fi bàyyi ko nañ koy jàng xasida ci jumaa ji ak alxuraan ñaar yooyu nag suñu borom dogal na mu daje fii ñu fiy jàng alxuraan di fi jàng xasida yi nag cosaan li nag yàgg na lool ndax ci sëñ Massamba la tàmbale woon waaye daa am ay mag ñoo xam ne ñoo ko daan saytu boobu ba tey mag ñooñu nag bokkoon na ci ñu wax Baye Mayib Guèye Baye Abdou Bousso ak ñeneen ñi nga xam ne ak Baye Cheikh Guèye Mayib ñi nga xam ne ci waa kër Baye Mayib Guèye lañu ñooñu ñëpp yàlla dafa dogal ñu daan daje fii waaye bari na ci mag ñi ñoo xam ne suñu borom dogal na ñu jiitu am na ci ñeneen ñu fi des ba ñun ñii ci nekk di ay ndaw it yàlla daa dogal ñu boole ñu ci kuréel gi ngir ñu bañ a neenal jataay bi ba tax na moo waral bis bu yàlla sàkk ñun ñi nga xam ne ñoo fi des muy maag Baye Moussa Guèye ak Baye Abibou ak Baye Naar ñuy daje fii ak Baye Dame mi di fi daje bis bu nekk di jàng ñi ci nekkit nag Baye Talla Diame ngi ci Baye Cheikh ngi ci waaye ñooñu ñëpp suñu borom daa dogal ñu amoon ak ñuy jafe-jafe àddina ba tax ñu xaw a gëj looloo tax waaye am na ci nag cosaan li moom la ca ëpp te nga xam ne maanaam xam-xam bi jëmee na ci mag ñi xam naa dañuy bàyyi Baye Dame Dia ko defee moom mu am ci lum ci leeral ko defee ñu am luñ ci leeral Baye Dame bisimilah. sëñ bi day laaj ci mbirum kuréel bi ñu fi ñëpp bu doon nit mat nañu kuréel bi mat nañu maam ndax suñu maam ñoo ko tàmbaloon ñu kuréel boo xam ne suñu Massamba moo ko daan liggéey ci Serigne Touba di kaan rek aw nit ba jamono soppi ko ba seen bi ñëw fii ma ñu sedd soon ñooy ñëw fii ci sëñ bi di fi xëy si di fi jàng si ba mu diir ba ñooñu bañ wàññi ko it ñu wutal fi ñeneen ñoo xam ne ñoo yor kuréel ba ñooñu sax ñooñu wut woon sax mat na ñaari wutu ba ñëppi dem na ba tey jii nun gën yi noo ko yor ngir bar liggéey boobu doog rek
ndax na ko suñ Tuubaa santaan suñ Masamba maana kooku aw nit loolu may dox ba tey ñu si dem ba nekk nañ fi it dana am ñeen ñu leen wut ñoo xam ne kuréel bi du dog parce que loolu ñu fas yéene ñi fi nekk sax kuréel bañ koy sos booba mën suñu maam boobu nekkuñu fi kuréel bi di dox ñu bañ mu dog ba baag si ci nun li ñàkk solo daan ci fas yéene def leen man ba sama borom jëlee na fi yaa ni yaa waaye buñ fi jëlee it danaan ñun wat ñoo xam ne ñoo ko yor ndax liggéey suñ bi moom du dog du dellu gannaaw kanam rek lay jëm. asalaamaaleykum wa rahmatulah. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi leen siyaar yéen ñëpp kenn ku ci nekk ñu ngi koy jox wàccaam bu mat sëkk. waaw bu dee barabu borom Tuubaa bii nga xam ne ñun ñoo fi nekk démb la woon nag amoon ci ñoo xam ne ñoo jiitu woon kuréel bi ku ci deme ne sëñ Mayib Gueye Ibra Fall booba ak ñu deme noonu yàlla dogal nag mu dem ba ci mag ñi suñ Cheikh Gueye Mayib mu dem ba ci ñun ñi nga xam ne ñoo fi teew ku ci dem mooy Baye Daam Baye Naar Mohamed Tamidou ak Habibullah moom suñ Mayib ak man mii waaw cosaan la nag moom mooy fii la nga daan defee mag ñi dañ daan faral di def fu borom Tuubaa nekk ñu di ko fa fekk di ko yëkkatil xasida waaw xasida gun masaan a jàng siñ moo daan jox ndigal ñu di ko jàng mosuñoo jàng ba eggale nag te mun masaan a jàng ba eggale danaan tekk ba sëñ bi joxe leen ab tënku ci alxuraan ñu jël xasida googu waaw ci ginnaaw bi sëñ bi ñëwee ci leen ñëwee fii di ko dundal mu dem nag ba ñun ñii ñu fi nekk di ko dundal waaw am nañ ci yéene waxtaan ci lu bëree bëri waaye suñ kilifa dafa ñëwagut muy suñ Cheikh Gueye moom suñ Mayib moom dinañ ci mën a waxtaanal lu bëri waaw am na tamit nag am na benn bis tamit mu soññ tam ci xaside yi nañu ndax am na benn bis sëñ bi mag bi di jàngaloo mag ñi ci njaareem bay soog a eggale mu laaj leen seen liggéey bi ndax xam ngeen nu mu demee ñu ne ko déedéet na Mbàkke ñu ne ko ndigal rek ñoo ci kii ñoo ci bàyyi mënu leen mën naa wéyee ndigal li mën naa wéyee am nañu yéene wax lool waaye ñu ngi sant daal ñu ngi sant borom Tuubaa bu baax daal waaw ñu ngi sant bu baax jaajëf ilal mawti wal yammi azal bulki kal xammi ilal mawti wal yammi هذا الفلك كامل مرامي وحاجتي لربي توجه يمن وشوق ولي كان بالحكم ولكنها جلال
غير ربي مخيفة فالكران محمد المختار عليه سلام له الأمر محمد المعروف وماهر ومانع وبالعز مذون عن الوزن مجيب مجاب مرتدى ملك نبيه ومبهوز إلى القرب والهجوم مجي جلاها النار رجانا مؤلهنا مليح ومغصوب من الناس والوهم مدينة حلم مر سجى منة لنا جريء ومنج من ذنوبي ومن حلمي ما لواني بالنبي قول مجدي وذنوبي حبل خديما بلا غم الله رب العالمين يبغي صلاته بتسليمه للموت دوام مغفر اليوم من الحق جاء الحق قل الحق في ذنبه بعقل مبين الله يعاني من الذنب كتاب به نرجو من الله رمضان وننجو من دنيا وأخرى من الكرب رجونا من المولى بخير مولد وفزنا به في كل داب وفي جلب لقد زار كنزا باهية لنا هذا كل زيد إذا ما تلونا الآن يقولنا بمغتبة ولا خيرنا من جر رجال بالحب قلنا بالهدى بالبعد والغربة تفرقنا اللهداء هوادات والبلاء بوأننا وبدأت بالجنة زفرنا به ميما هدانا تلاقيا جهيل ذي أمضاه
فنادى عليه صلاة الله جل جلاله بأصحابه هم لأفضل الحزب عليه سلام الله لما دام مصطفى وملينا المولى بأدب الذهب يسر رسول الله يدموننا بسرا يبي خير مولد وقاني إليه كل لدور بجاي من دار قتيد نلاوي ومفسد محمدنا المختار لم يتم الله وليس يجيب لون وسيدا ملمي من المولى هداني بلا وثقت برب الهرب شهادا له وما زال قلبي برضا ذات قيود لخير القرايا من خلافي مزارة ولقادة وزيز به ناس تهتد داني إلى إحياء هذا ذلك كونه لخير الورى سلفا هوى كل سودان هدياتنا لدى الله ذرمدا ونانا إلى خوف سيدان ونمت للحق والحق ديننا بإقدام سيرهم هدى كل مراد إلى غيرنا سلام مبادئ كل لنا خيرات دمر غير ما جاد سببت لغير الله ما لم يلق لغير الدار ما لا يزاد إلى الله بالمختار وجدت ما به هويت سلالا زاهيا خير مورد إلى الله بالمختار روايات ما به هويت سلالا زاهيا خير مورد سيدنا مولانا وسبحانه إليك يا غريب يا بديع